asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di leen jaajëfal nag bu baax a baax ci manifestation wala rassemblement bi nga xam ne ànd sàmm jikko yi def na ko ci semaine bi nu génn rawatina site bii di Al Misbah TV ñu di leen remercier ci turu le coordinateur Cheikh Babacar Mboup ak ñi mu àndal ñëpp. vraiment Al Misbah TV ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi jaajëfal askan wi nag wax dëgg yàlla seen teewaay waaye ñi ngi jaajëfal nag Al Misbah TV ndax Al Misbah TV taxawaayam ci wetu askan wi taxawaayam ci diine ji taxawaayam ci tariqa bi ñëpp gis nañu ko vraiment gis nañu activité yu ñu fi daan def ci aar daara da daan ñëw couvrir ko vraiment bu rafet bu sell gis nga ci côté ànd sàmm jikko yi itam day ñëw couvrir ko ba mu jeex moo tax ñi ngi ñaanal Hadj Mansour Mbaye di borom kër gi yàlla kàttanal ko yàlla defal ko lu kawe njortam ci lii mu taxawal site bi dem ba nekk première chaîne yàlla na ko yàlla def waaye itam nag Chérif Cheikh Ahmed Tidiane yi nga xam ne mooy jël si mbir yi ñu ñaanal ko yàlla sàmm ko doon wane daal sunu mbégte ci seen taxawaay ci wetu askan wi seen taxawaay ci diine ji vraiment Al Misbah yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla yëkkati yàlla na leen yàlla kaweel di jaajëfal askan wi nga xam ne tamit comprendre nañ bu baax fii agenda wu góor jigéen toll ak fa mu jëm ba tax ñu ñëw massivement pour wan état bi ne ko ñun bëgguñu góor jigéen comprendre boobu ñu comprendre message bi loo am solo la ñëw nag ci ay entité yu wuute foofa kii diine bii la bokk kii tarixe bii la bokk kii mouvement bii la bokk feeñu fa jullit ñaa ngi fa chrétien ñaa ngi fa athée sax ña nga fa woon ci biir diine kuréel yi fi wute yëpp ñu ngi woon ci biir ànd bokk bëgg benn mbir mooy nu utal nu loi buy criminaliser ngóor jigéen loolu nag du neex mukk ñi nga xam ne ñooy lobby yi nga xam ne ñooy jàppale góor jigéen ñi waaye du neex faramason yi gis ngeen démb communiqué bi ñu génne di ci tëkku ak di artu le coordinateur Babacar Mboup ak le xalif général di Tidiane xalif généralu Ndiassane xalif généralu Thiénaba Ligue des imams association des imams ñëpp ñu traqué leen comme des terroristes des islamistes pour wane ne ñooñu dañoo bañ góor jigéen di demander ministre de l'intérieur bu France que mu interdire leen ci territoire u France bu fa kenn tegati seen tànk gis nga arrogant gi ne ci ñoom xamadi parce que nit ñi d'accorduñu ak yow nga ne ñoom bu ñu fa tegati seen tànk nga bëgg yow ñun ñu lay yaatal suñu réew yow lii kenn mësul gis li ñoom li ñuy bañ ku leen ko def loolu la ñu wax ne ñoom képp ku leen contre ñi ngi def ay mbir pour que ñii comme dañu contre homosexuel di ci wut ay loi criminalisée ñooñu bu ñu tegati seen tànk ci territoire France osé nag ba yegg ci les xalif généraux loolu dalay wan rek ñoom seen njubadi ak seen ñàkk kersa seen ñàkk teggin seen ñàkk wegeel jëm foofu moo tax kenn waru leen a xajal ci benn espace parce que ay pombiteer yu nëpp lañ ci saaku pombiteer dañuy yàq musiba lañ loolu na ko askan wi comprendre ñi ànd ak ñoom nag man dama gëm ne communiqué boobu am na ci ñoo xam ne ay sénégalais lañ France lañ ko déposé de dëgg la ministère de l'intérieur bu France la ñu xaye am na ñu ne fii ci réew mi dañu participer ci loolu ñu bind parce que ñooñu am na ñun cité ñoo xam ne xamuñu leen dafa am ñu nu associé ak ñi ngi fii ci réew mi loolu nag foog ñu xam ko nañu leen bàyyi xel xam ne am na ñu ne fii ci réew mi combat bi arrangé wu leen ak ngóor jigéen ñoom jàppuñ na lu ñu war a xeex la dañ jàpp ne dañ leen a war a yaatal fii ci réew mi te loolu mënul nekk loolu boo ñu tàyyi ko munta nekk yoon pexe yu ñu mën a def nag pour képp koo xam ne yaa ngi ci combat bu mel noonu di leeral affaire franc-maçonnerie di leeral affaire góor jigéen pexe mu ñu mën a def ba yàq la ba kenn dootu la déglu nga xam ne seeni mbir kenn dootu ci wax daanu ko def jaajëfalaat askan wi nga xam ne keroog teew nañ ci teewaay bu rafet kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy nampee suñu diine moo xam ci wàllu tarixa yi la moo xam ci mouvement islamique yi seen teewaay rafet na seeni kàddu rëy na ñu ngi koy sagawoo di ñaan yàlla lii continuer gëm na état bi dina ci bàyyi xel te agenda boobu dinañ fexe ñu arrêté ko ndax amalul Sénégal benn njëriñ te mën na ko dugal ci guuta kon mbokk yi loolu ay kàddu remerciement la woon rek yoo xam ne dañ ko doon jëmee ci site bii di Al Misbah TV waaye itam di ko jëmale ci waa ànd sàmm jikko yi waaye itam di ko jëmale ci askanu Sénégal bi nga xam ne dépassé na Sénégal sax parce que am na ñu fa teewoon ñoo xam ne du ñu ay sénégalais képp koo xam ne gëm nga humanité ci boppam sax da ngay adhéré ci ak ngóor jigéen moom du fi am kon yàlla nañu yàlla sàmm suturaal ñu ngi jégg lu baax ci guddal gi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
خاتم القرآن